ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam man ak délégation bi ma àndal yépp ñoo ngi jiital yar bu mat sëkk ak teggin ak cofeel ak yëg-yëg ak taalibe di ko jagleel xadara bi waaye di si ànd ak mbooleem taalibe ya nekk Mbambilor di sa jiital Baba Sarr bi nga xam ne tey taxawaayam rafet na ci ñun ba yombal ñu ba ñu mën a teewee ngoon gi tàkkusaan gi timis gi geewe bi guddi gi nga xam ne ngoon bu barkeel la ngoon bu ñuy bind ji ëllëg ci taarix la sëñ Cheikh taalibe buy jàng su ñëwee ci ay sëriñam waru faa jël kàddu parce que mokkalagul mënagul ràññeegul ñun ay taalibe lañu rax ci dolli su ñëwee ci bërëb bii lii ngeen fi jàngale wax dëgg yàlla ñun jàng nañu ci taataan nañu ci xàmmee nañu ci ràññee nañu ci yokk na suñu cofeel ci sëriñ bi li ko dale ci Pape Seck ni mu ubbee waxtaan bi wax dëgg yàlla ku fi ñëw sopp sëriñ bi di nga am yóbbal boo yóbbaale di nga am ak ndollentu boo xam ne moom nga yóbbaale ngir yàlla ak cofeel ci sëriñ bi nga waxee wax bi nga toj ko nii nga ko tojee wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne dañuy seen sëriñ bi rek jegewuñu ko waaye cofeel moo ñu ci yóbbu taxawaayam ci kër gi waaye taxawaayam ci lislaam gi taxawaayam ci Sénégal taxawaayam ci àdduna bi yépp waaye taxawaayam ci ndaw yii képp ku gëmbul ràññee di gis di nga gis liggéeyam ci Sénégal gii waaye di nga gis liggéeyam ci ndaw yii tukulóor dafay faral di wax ne toujours soo amee jàngoro nga yëg ne am na loolee metti ci sa jëmm xamuloo fan la nga gis fu neewi bul sori foofu la kon lu neewi wone na jàngoro dafay won ne civilisation bii organisation bii yar gu taaru gii toogaay bu rafet bii l'islam gii ni mu rafete ni mu taaroo waaye ni mu civilisé parce que l'islam dafa civilisé sëriñ bi ku bëgg l'islam dund l'islam bëgg ku civilisé soo gisee sëriñ bi da nga koy bëgg ku am xam-xam di taataan xam-xam di déglu xam-xam sopp xam-xam bëgg ko lool nga déglu muy waxtaan même su dee benn kaddu la wax sax sa cofeel da nga koy bëgg ndaxte moom borom xam-xam la borom cër la ku xam taarix bi la ni nga ko waxee tey ku mën jàngale la moom jarul sax muy jaar ci jàngale am na jëmm yoo xam ne da nga koy xool rek di tari loolu la ko yàlla defal am na jëmm yoo xam ne jarul ñu lay saa di la wax déedéet seen jëmm seen geste yi rek jàngale la sëñ Moustapha jëmmam ji rek su toogee rek nga jàng ci moom lu bari ku mel ni moom aka moo jafe ci àdduna bi dafa neex dafa saf xorom dafa baax dafa yaatu dafa yéwén dafa yëg doomu aadama bëgg xam-xam taataan xam-xam ku mel ni moom ku jafe la kon bi may ñëw maa ngi taataan samay ziyaar ma ne fan laa war a mën a jaarale samay ziyaar am na lu ma bindoon waaye mënutuma ko wax ngir yàlla ak cofeel xam nga fii soo duggee fii rek géeju bànneex la dafa mel ni àjjana soo duggee rek ku yëg
dara ci biir xolam ku yëg yàlla ci biir xolam soo ñëwee xadara bi rek yàlla ngay yëg ndaxte mu toog fi mu ñàkk toog fee fi am mi ngi mel ni nag mi ngi toog fii ci jotaay bi parce que kenn ku nekk takkandeeram la kenn ku nekk li muy incarné loolu lay joxe xoolal imam Diop ndi mu dirigé xadara bi ndi mu dale imam Diop taxawaayam dafa rafet taxawaayam dafa civilisé xool ko rax si dolli tey imam Sarr mii toog Khalifa Sarr taxawaayam bu sell bi yaru effacé te nag fees del fa tabarakallahu kenn ku nekk am na looy incarné si bopp ci moom nga ko jël dimension dafa weesu jotaay bi kon man ma bokk tey si ñi nga xam ne maa ko wax ne isqarnan bila kamadin dundal un siècle bu àndal coono ma ne ko bon anniversaire comme ni ko jëpp di waxee te it nag su ma yëgoon ne anniversaire bii la dinaa ñëwee neneen waaw waaye nag ba léegi tugalër nee na dafa dëng rek waaye tuuruwul tant que yàlla mu ngi ñuy may dund incha allahu rabbi lii moom dootuma ko rate ndaxte mos naa ko bàyyi naa ko dafa neexul déedéet neex na dolli leen ma du fu xale déedéet la nga ñama neex kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di feddaliwaat sunu kóllëre di moom di ko ziyaara fii nga xam ne doon na baayam di ko ziyaara fi nga xam ne doon na baayam di ko ziyaara fi nga xam ne moom doon na boppam ndaxte dafa am particularité boo xam ne moo ko moomal boppam di ko ziyaara fi nga xam ne doon na Seydina Cheikh parce que daf ko doon na ba pare doon ko di ko ziyaara fi nga xam ne doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaar na fi nga xam ne doon na maamam Seydil Hadji Malick bi nga xam ne tey moo ubbi bunt bi yëpp ba ñëpp mën see xet kon fa tabarakallahu sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax maa ngi jéggalu di nuyu jigéen yi soxna Fatima ku déggul mu koy waxee gaynde it dégg nga sabab waaw riiram kon dégg nañu liggéeyam bu rafet gis nañ taxawaayam bu rafet mi ngi liggéey di jàppale baayam waaye di jàppale xadara bi ndaxte nag ar iqodasas doom mooy meññete nu way juram la doom nàmp rek loolu lay gàlla te it wax dëgg yàlla sa taxawaay rafet na capitaine taxawaayam rafet na si wetu baayam xamuma nag turu capitaine bi fan la jógee waaye nag wax dëgg yàlla nekk na capitaine ak maréchal ak général kon fa tabarakallah sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh